Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. mi ngi noonu. min na compétition bi. na suuf jox Ibou Ndiaye na suuf jox Ibou Ndiaye waaw monsieur le maire rek noonu. maire Ndar. Mansour Faye. moo dalal tey jii ñi nga xamante ne ñooy exercice yi. moo dalal xamante ne nii moo ànd noonu. Mamadou Gaskel Diamé Ibou Ndiaye Diofior. Ibou Ndiaye Diofior Mamadou Gaskel Diamé. Albi na combat ba ñu déglu ba xam. lan mooy xew. Ibou Ndiaye Diofior Mamadou Gaskel Diamé. Gaskel mi du tuune. Ibou Ndiaye Mamadou Gaskel Diamé. fiile na ko Ibou Ndiaye fiile na ko Gaskel bañ. tey du yomb de. Ibou Ndiaye bu ko forcé. Gaskel yàgg na ci làmb. defal ndànk bu ko forcé. kenn ku ne yaa ngi ne teg di jàng sa morom. diggante Mamadou Ndiaye Gaskel ak Ibou Ndiaye Diofior. lan la arbitre bi di wax. diggante Mamadou Gaskel Diamé Ibou Ndiaye Diofior. kenn ku ne am nga ñaari avertissement diggante Ibou Ndiaye Diofior ak Mamadou Gaskel Diamé. kenn ku ne am nga avertissement diggante Mamadou Gaskel Diamé ak Ibou Ndiaye Diofior. Ibou Ndiaye Diofior daan na Mamadou Gaskel Diamé. Ibou Ndiaye daan na Mamadou Gaskel Diamé. Ibou Ndiaye Diofior daan na Mamadou Gaskel Diamé. Ibou Ndiaye Diofior ama Mamadou Gaskel